loolu nag lépp lu ñuy def ci wàllu màggal rek dañ koy méngale ak bis boobu muy ci wàllu àddi yi pas-pas bi nga xam ne moom lañ war a taxawee ci wàllu liggéey bi. kon du ma guddal li may def mooy jox kàddu gi sëñ Xalil mi nga xam ne moo fi vice président toogal fi jëwriñ mu am ay kàddu yu mu ci sànni incha allah. bismillah bismillah inna walillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kon ñu ngi nuyu mbokk taw yëpp dina ziar dina fàttali bés bu nga xam ne comme ni ko sëñ Mass waxee rek sëñ Modou La moo ñu ko dégaloon si dundam. saa bu ñëwee nañ ko def ni màggal ñu ko yàgg a taxawee nag depuis 1993 di saa bu ñu xëyee di jàng alxuraan ak xasida ba noppi bendal si mbokk taal bi nga xam ne ñoo nekk fii si dëkk bi ñuy fàttali nag bu baax a baax nag programme ren bi comme ni ñu ko doon defee at yi yëpp rek moom lañ ko defee mooy saa bu ñu xëyee kaamil dañ ko jàng après tofoo si xasida yi bu ñu paree nag ba ngoon ñu daal dem si salle bi fi nga xamee conférence bi ak xale yi nga xam ne war nañu jàng alxuraan te tëri alxuraan bu paree nag si maamoon ñëw ñu daal di koy dalal nag si bés bi kon nag ñu koy fàttaliku bu baax a baax xam naa ko damay jox si kàddu gi si sëñ Mamour mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa fii mu daal di sànni si ay kàddu. jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di fay ab nuyoo bu baax di leen siyaare di siyaare mbokk yi fi teew yëpp fii ci fondation Khadimou Rassoul of North America muy kuréel boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada al Mujahidul Akbar moo na ko santoon moo ko fi sampoon ñu ciy liggéey ba wan ñu gannaaw digal ñu ñuy wéyal liggéey boobu nag ñu ànd ko ki nga xam ne moo fiy jëwriñam di sëriñ Mamour Mbackeem Cheikh Mouhamadoul Mourtada di dox jéego ya waajur mu tedd daan dox yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko kon maa ngi nuyu bokk taalibe yi ma toogal ni ko sëriñ Mass Boara waxee sëriñ Khalilul Khadim Fall waxe ko ni Pape Laye sëñ Pape Laye Tamba Baye Fall nekk nii ci suñu wet bokk ci ñu yor organisation liggéey bu am solo yéen lay fay ab nuyoo rek di soññ sama bopp di leen soññ tey soññ mboolem ñi ñuy seetaan ak a déglu ci xam ngeen ni itam sëriñ Abdoulaye Pelé Seck mooy président fondation bi waaye dafa nekk Sénégal waaye ñi ko fi toogal ngi nii toog kon nag ci biir turu fondation Khadimou Rassoul rek laay yëkkatee samay kàddu di leen soññu gannaaw bu ma soññee sama bopp ci liggéey bii nga xam ne ñii njëkk a wax lañ wax mat na sëkk ci solo su bis bi ak ki ko joxe ndigal kon kooku lu mu digle ndigalal yàlla la ndigalal yonent bi la ndigalal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la ndax Cheikh Mouhamadoul Mourtada kat moom moo waxaloon boppam daanaka li may wax baamu rek lay doon ndax wax ngeen ko ba noppi moo waxaloon bopp ne bis la boo xam ne dañ koo jagleel Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waa gouvernement américain may ko mu am 501c number ñu am organisation bi mu nekk good standing moom fondation bi maire Washington bu ñu wax Marianne Barry moo ko signé woon ci dundam suñ Mourtada ne gannaaw am nañ Cheikh Ahmadou Bamba Day ndax xam ngeen fii dëkk bi bari na ay notable ay kilifa yu fi am bis ba ci président yi sax am dégg ngeen président Day waaye nag ci Sénégal moom Cheikh Ahmadou Bamba Day rek nga fiy dégg Cheikh Ahmadou Bamba Day nag bi ko Cheikh Mourtada amee ñu gouvernement américain may ko mu jox ñu digal ni bis la boo xam ne na ngeen ko def ni màggal kon dafay mel ni Washington wala Amérique rek ñoo am ñaari màggal ci mat waaw ndax xam ngeen ne màggal gu njëkk gi moom mooy gi Sëñ Tuubaa digle joxañ ne nañ ma ci sant yàlla boobu mooy màggal gi njëkk màggalu ñaareel gi nga xam ne mooy bis bi gën a rëyaat ci noonu gannaaw màggal gu mag gi mooy bis bi Cheikh Mourtada joxañ kon bis boobu nañ ci xar suñu tànkub tubay bokk yi nañ ci def luñ man ak luñ mënut nañ njëkkati koppar yi joxe ko ci ndax kat bi amwaalihim wa anfusihim ba ko suñ boroom di wax alal yi ak bakkan yi moom kenn laajatul deret waaw kon deret kenn laaj ko léegi alal rek lañ laaj alal na xanaa war naa yomb génn ci poos yi def ko ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa kat ku ko lebal ker mu fay la guddi ku ko defal loo munut mu defal la ku ko defal loo man mu defal la loo munut ku ko defal loo munut mu defal la loo jomb kon bokk yi bis boobu da jërut ñuy guddal maa ngi soññ sama bopp di soññ bokki taalibe yi ñu seqal fondation Khadimou Rassoul ak waa DMV yëpp ak foofu taalibe bi nekk nag te bëgg caa tàbbal sa addiya ndax nee naa liggéey kat gaalug Sëñ Tuubaa la guy teer rek Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Sëñ Fallu lu mënu ko waxoon gaali Sëñ Tuubaa yi teer nag gaal gu teer fexeel ba mu yóbbaaleel la dara bul xeeb dara boo amul sas wi ñu sase muy juróomi téeméeri $500 waaye ngal la waaye am na loo man la nga man def ko ca bu ko xeeb su ko defee ñu def ko ci liggéey bi kon duma guddal foofu laa yemale kàddu yi bu gënee jege da ngeen gën a xam programme bi ak ni mu tëddee su ko defee bokk yi ma séqal liggéey bi ñoom danañ saytu wàllu googu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam wa rahmatullahi wa barakatu bismillah